légui commencé na tal talal grand grand tal ko gaay li mom zigen sor la hewe ha zigen sor la hewe waaw dara bi la jël modifier ko def ko moto Jakarta non moto Jakarta Serigne yo no tuddu Serigne Touba Serigne Touba mo créé li a zigen sor waaw da koy do Bello Jakarta Bello Jakarta Holle, la création là. Allah, holle, vélo loco modifié. Vélo loco modifié, mo ngi ni. Légui grand, mën nga daw grand ñu xol hein. Voilà. Mo ngi ni di daw. Mo ngi ni. Grand jerejeuf. Jerejeuf grand.